Salaamaaleykum Macky naa def naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka Mariem nu mu def baa mi ngi ci jàmm ana gone yi ñoom Amadou ñoom ñëpp baa ñu ngi ci jàmm rek alhamdulilah Macky wuy ma dégg nga tiit jooju ngay dégg tiit yaa ngi koy dégg sama compteur Woyofal bi la mooy sab noonu de sama compteur Woyofal bi ma may signalé ne dafa jeex walla asim fi ne nii yoruma sax lu ma ko chargé waa Macky ma wax la rek lan laay taal sama kër ñun de weer bi ma calculé weer bii nii bi ma calculé jënd nañ ci courant 27500 ñaari néeg moo fi nekk yuy marché sama néeg ventilo laa fi branché sama mini frigidaire bi sax taalatuma ko donc ventilateur bi la wifi bi ak sama ordinateur ñoom ñoo fi branché beneen néeg bi sama petit frère bi moo fi ne néegam lan moo fa nekk ventilateur ak ordinateur fàtte naa sama téléphone bi ak téléphone am ñun lii la ñuy taal ñun duñ seetaan télé sax ordinateur la ñuy seetaane Netflix film yi jeex waa Macky bu fekkee ne ñaari ventilateur ñaari téléphone portable ñaari ordinateur ak wifi danga war a lakk 27500 ci weer bi kon ñun fu jëm s'il vous plaît fan lañ jëm Macky man dama daan jënd 5000 da daan dem weer 5000 donc dama ko doon jënd te da daan dem weer wala ma jënd 10 000 mu dem weer ak genn wàll bu fekkee taal naa sama mini frigidaire bi mais sax taalatuma mini frigidaire bi ça veut dire que mënatuma conserver mënatuma naan ndox mu sedd mënatuma denc dara boobu ba may taal mini frigidaire bi dund gi daa gënoon yomb ndax du ma sànni dara lu ma desal fi laa koy sotti bu ma sama kii toggalee ma dugal sama mini frigidaire congelé mënatuma ko léegi dund gi day gën a metti ci courant ba pare gën a metti ci dundin gi lekk géeg naan gi s'il vous plaît Macky doo jóg ci sa réew mi man de courant bi xaw ma lu ko yokk comme ñun dañoo am courant bay mayee ci bitti bay jaay ci bitti waroon naa yomb ci ñun walla asim waroon naa yomb ci ñun Macky s'il vous plaît bu dee mënoo doo démissionné wala nga wax ñu courant bi lu tax mu yokk wala est-ce que du airport yi gone gi jënd sama petit frère bi jënd na airport est-ce que du airport yi moo yokk courant bi kon airport yi la mën naa am airport yi yee ko jëlee 5000 ba 27500 airport yi la dinaa ko wax mu dindi airport yi muy branché ba xam bu fekkee dindi na airport yi muy branché bu wàññi ko wul nag ma génnaat wax ak yow Macky Sall